mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. safo di seetaan les talibé Sonko TV dal si leen nag jàmm lu doy waar lu nu gis nag ci fi nga xam se moo di Sénégal benn homme politique bi lii daal moo ngi soog a am rek ci fi nga xam se ne moo di Sénégal kuy dem sax dem ba ca chambre bi nga xam se ne fi ngay fanaan daal dem ba defar fa li nga xam se ne nag moo di sa nekk lal bi yëpp nga def fi couleur Pastef Ousmane Sonko photo yi nag foo ko laal rek nga ne ma ngay metti mu mel ne nag Ousmane Sonko nag dafa nekk ci xol yi ku koy bëgg daal ba bëgg des daal kii rek moo gën a bëgg rek ki nga xam se ne moom di Ousmane Sonko te lii moom kenn mënu ci dara ndax Ousmane Sonko daal yàlla ko fi indi te nit ñi rek dañ ko bëgg te boole wuñ ka keneen te lii nag wane na dëgg kii moom moo bëgg rek ki nga xam moo di Ousmane Sonko ndax nit ku bëggee nii ne Ousmane Sonko moom vraiment wax ma ne du am de mais du yomb a gisaat moom vraiment sa chambre bi ngay fanaan sa yabar ak say lépp quoi bi ngay fanaan nga ne da nga ko fay lii nga def fi Ousmane Sonko ak yooyu yëpp non vraiment lii doy na waar de billahi vraiment daal Ousmane Sonko kenn la quoi yàlla na ko yàlla doon président 2024 incha allah. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis